asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar dellu si waat ci sama Kes Tekki 378 maa ngi ciy wax ci affaire Sonacos DG bi changé nañ ko waa dégg naa ne waa Macky Sall nee nañu signé nañu ak Fonds monétaire international ni dañ koy jaay ànduma ci tey ànduma ci ëllëg Sénégal warta nekk situation boo xam ne day bay gerte di ko jëbal di ko exporter Chine wala feneen comme tubaab yi lan daan def fii ñu ko tuddee pacte colonial. war nañu génn ci loolu Sénégal génn woon ci loolu du temps de Babacar Ba ministre des finances dama gëm ne Sénégal dafa war a béy gerte wut ay usine fii defar ko def huile d'arachide mën nañ ko yàgg nañ ko def man su ma nekkee président de la République 125 milliards yu ñu soxla danaa ko wut dugal ko ci Sonacos defar fii ay usine xale yi liggéey ñuy exporter huile d'arachide société nag bu ñuy wax Wilmarx bu jógee Singapour ñoom nee na ñu ngi yëngatu ci huile de palme daanaka diwtiir ñooñu ñoo bëgg yaakaar naa jënd Sonacos suñ ko jëndee tamit luñ ci jublu mooy jaay suuf si yàq usines yi comme ça sénégalais yi di dundee importation huile de palme baaxu ci Sénégal loolu moo tax may wax waa Fonds monétaire international man Mamadou Lamine Diallo président de la République au contraire Sonacos dañ koy yëkkati ñoom ay usines xale yi liggéey beneen pàcc bi nag moo jëm ci building administratif naa ci dellu si waat xam naa ne neexul waa Amadou Ba ak ñoom Latif Coulibaly mais looluy dëgg soo leen fa rombee ji ngeen gis ne pareegul ba léegi depuis 2013 ñu ngi ci dépensé nañ ci plus de 50 milliards sans oublier yeneen dépenses yu ñuy def pour que équipe administrative yi ñu loger yéen ci yeneen bâtiment war nañ ko saytu su ma nekkee président nañ ko saytu dugaloon naa commission d'enquête parlementaire assemblée nationale bureau bi bañ ne ñoo lànk ne loolu du am parce que ñoom gis ñu fa problème quand même depuis 2013 ñu ngi ci benn bâtiment boo xam ne dañ ko dénk koo xam ne day jaay karo xam nga loolu mënta nekk baaxul santul yàlla loolaa wax ci sama Kes Tekki bi di leen gërëm di leen sant ba beneen yoon encore une fois jërëjëf